wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. fas yéene ànd ak yéen ci benn xissa bu yéeme, xissa boo xam ne dina yee, dina soññ itam képp koo xam ne danga nekkoon ci ay caaxaan wëlbatiku bëgg a dëgmal yoonu farlu ak yoon wu baax. na ngay wattandiku di dellu gannaaw ca yoon wa nga xam ne fa nga jóge woon, ndax musiba mu bari mën na la cee dal. benn waxambaane ngi nii mu nekkoon ci yoon woo xam ne du woon yoon la woo xam ne ànd ak ay moroomam la woon, fo, caaxaan, naan sàngara, lépp loo xam ne rek mbirum iblis la daf caa nekkoon. benn bis sunu boroom subhaanahu wa taala dimbali ko, xelam ak xolam ak i xalaatam yedd ko mu xam ne yoon yu mu nekk du yoon wu baax. mu ne kon na jug jéem a jublu ji sunu boroom subhaanahu wa taala, mu bàyyi xarit ya nga xam ne ñoom la daan àndal, wut yeneen xarit yu bees te mooy yoo xam ne dañ koy gindi ci yoonu lislaam, di ko xamal li yàlla ak yonente bi wax ak li ñu bëgg. mu nekk ca loola, di tàmbalee julli, di tàmbalee woor, di jàng alxuraan lu bari te daawu ko jàng. bi mu demee ba am ab diir ci loolu, xelam dem ca ña nga xam ne ñoom la daan àndal, daan def mooy yàlla yooyu te mooy njaaloog, naan sàngaraak, xeeti araam yépp. xelam dem ci ñoom, mu ne ñii daal fawuma dimbali leen, fawuma dem xëcc leen ci lii ma nekk bañ génn ci caaxaan yooyu. waaye mbokk yi aka neexoon mu bañ a dem, aka neexoon mu bañ a dem. bi nga xamee ne dem na, fekk mbokk yooyu nga xam ne ñoom la daan àndal ngir waar leen, wax leen yoon wi nga xam ne moom lañ war a jaar. lan lañ ko tàmbalee wax? niñ ko xamee ci suñ jamono ji rek. xanaa yow nekkoo woon fi di ànd ak ñun di njaaloo? xanaa nekkoo fi woon di ànd ak ñun di dem ci boîte yi? xanaa nekkoo fi woon di ànd ak ñun di naan sàngara? di ko fàttali yooyu ba mu mer génn dem bàyyi leen fa ñibbi këram. benn bis xaritam yooyu ñëw seet si ko, ne ko dañuy def benn sorti, te comme que ñu ne yaa ñu gën a xam diine ji, yaa ñu gën a jàng, yaa ñu gën a xam wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yaa ñu gën a xam attey julli, dañoo bëggoon nga ñëw ànd ak ñun nga di ñu xamal, waaye di ñu jiite itam waxtu julli yi nga xam ne moo ñu fay fekk. xelam dem ci ne kat xëy na ñii dañoo bëgg a wàññu ko aw yoon wu baax. seytaane itam daal di koy rafetalal loolu, mu daal di d'accord ak ñoom ngir ànd ak ñoom ci loolu ñu sàkku ci moom. waaye nekkati mbokk yi aka neexoon mu bañ a dem, aka neexoon mu bañ a dem. bi nga xamee ne ànd naa mbokk yooyu ñu dem ci benn appartement, am nañ ko ko tudde appartement ba ay xale yu jigéen rekk fa nekk. mu ànd ak ñoom
fi mu toog xelam tàmbalee xalaat yamu nekkoon kaasi sàngara yi di ko romb muy xool di xool ba mu yàgg mu jël benn kaas daa di naan bi mu naanee jëlaat naan ba xamatul fu mu nekk ñu yóbbu ko ci benn néeg ngir mu tëdd foofa comme que moom màndi na xamatul fu mu nekk bi mu tëddee ci néeg boobu jigéen fekk ko fa mu njaaloo ak jigéen bi waaye mbokk yi bi mu njaaloo ak jigéen gi ba noppi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala dafa moom bakkanam foofu sunu boroom subhanahu wa taala dafa moom bakkanam foofu ak noonu nga xamee ne noonu la raflee bi nga xamee ne xaritam yooyu ñëw nañ ngir di xool ci lan la nekk ñëw fekk ko mu rafle wu def yaramu neen tëddee ndefee naay bi ñëwee ñi ngi reetaan yu sew naan xool leen ko mi ngi naan du naan sàngara du njaaloo di def naa gis ngeen ko naan na sàngara njaaloo na mi ngi nii di nelaw waaye yëguñu li xaw mbokk yi ndekete seen àndandoo bi dafa génn àdduna biñ taxawee di ko woo naan ko diw wuyuwule ñu ne ko diw wuyuwule bi nga xamee ne ñëw nañ ba yegg si moom wëlbati ko nag ci lañ xamee ne seen mbokk mi faatu na mu doon mujj gu ñaaw doon mujj goo xam ne kenn bëgg ko te lan moo ko waral àndandoo yu bon lan moo ko waral àndandoo seytaane ñoo xam ne seen yitte du dara lu dul adduna seen yitte du dara lu dul pox seen yitte du dara lu dul caaxaan kon képp koo xam ne dëgmal na yoon wu baax bëgg a jëm ci yàlla sunu boroom subhanahu wa taala na wattandiku di ànd ak ñoo xam ne dañ koy xëcc di ko jëmale ci lu mel noonu boo daan ànd ak ñoom itam ba sunu boroom dimbali la nga wëlbatiku bëgg a ànd ak ñoom bëgg a ànd ak ñu baax ni fexeel ba bul wàññiku di àndaat ak ñooñu nga xam ne danga daan ànd ak ñoom daan may yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ndax dañ la cay delloo rek kon di tànnandoo ñi ngay àndal am na solo looloo taxoon sëriñ bu mag bi daan wax ne waxtabiri rijaala qabla suhba nit ñi ngay àndal dee leen tànn bala ngay ànd ak ñoom nit ñi ngay àndal ñi ngay def nawle ñuy say àndandoo dee leen tànn te mooy képp koo xam ne dafa lay dolli pas-pas képp koo xam ne dafa lay dolli ngëm-ngëm ngay ànd ak moom waaye bul ànd ak mukk ku lay wayadiloo koo xam ne daf lay sàgganloo gis ngeen mbokk mi li ko dal naan na sàngara njaaloo na nelaw yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom fa bakkanam te gis nga ne lu baax ko taxoon a jug lu baax moo ko taxoon a jug moo tax léeg-léeg ñu lay woo ci barab yu mel noonu bu fekkente ne xam nga sa bopp bañ a dem moo gën su ko defee weer wi ñu nekk nag ci fanweeroolu fan ba ak benn am na lu ciy xew lu bari loo xam ne yu mel ni génn ci yu bari yu ciy xew loo xam ne yu mel ni génn ci kon nit ñi nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax gën a bàyyi waat xel yàlla sunu boroom subhanahu wa taala bu baax a baax yàlla nañu sunu boroom subhanahu wa taala dimbali defal ñu tawfiq fajug aajo àddina ak àllaaxira saxal ñu ci li ko neex bi jaahi nabil mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullah